مدى الخبير حمدا لربنا القديم على رجائنا القديم أحمدنا العبد القديم منقذنا من الغمين حمدا لربنا القديم على رجائنا القديم أحمدنا العبد القديم منقذنا من الخمين مصليا على الأمين رسول ربنا المعين أفضل لكل العالمين منتخبا من آزمين فمدو خادم الرسول أفضل ما رمت الوصول فبير مرد جميل إن رمت أن تغتنمي هو الخليفة البصير ووارث عبد النصير ونور ربنا المنير إلى جميع الأمم من سره نيل المنى من سره نيل المنى أو سره نيل الهدى فيا لب الخوص الورى خادم فار الأمم قد فاز من بتزم وبنظام تزم فليس يلتقي ندم فاعتصما تغتنمه وهو سراج المنير خديمنا عبد البصير ولا صغير وكبير ومؤمن ومسلم أبو الورى وخوص وقيس وخنوم وفوز وسيد يا فوز العبد العازم أمن لداه كل من أبداه خالق زمن كأن خلق زمن فيك في المحترم بيده سر البلاد بيدي سر البلاد فيك في نفع العباد صرف رب العباد فكان قوس الأمم نفع الورى زورهم هدوا الورى خياتهم صوت العباد مزقهم طوبى لأهل الإمام أرى رسول الرحمة رب جميع الأمة فامهم بنعمتي من ربهم مكرمين زمامنا بيدهم أرواحنا في كافهم وفوزنا في قلبهم وخدمة معممين Cheikh Bamba ne lépp lu néew mbokk ak xarit Cheikh Bamba ne lépp lu néew mbokk ak xarit Seex Bamba ne lépp lu néew mbokk ak xarit ñoo gën a néew déglul ma wax ji yow murit li kay sabab ma ñëw ci mbokk ndax nga xam mooy njëkk a weddi sax si jëf lii tee nga dem xarit bu buur taxul lu bëgg say garaat di yokku saa su ne wayal ta jaajiwaat Seex Bamba dellu dénk mbooleem kuy murit li tax a feesi ay njariñ déglul xarit li tax nga rafet del la ay ndam ak njariñ mooy farlu ci dëggal te fonk sab sëriñ tënk ji jéego yooya mag ña daa doxee mooy gën sëriñ bi sax si jëf may di pexe yoon wi la Seyxunal Xadim tëral bu wér murit bu dëggu ding ta jaar ta may tu war kuy topp ab sëriñ na doon ku bàyyiku ànd ak rafet njortu bu wér
jarte ginnigu man arada al ilma falyattaqillah faman arada ilma falyattaqillah wa man arada rizqa falyattaqillah ku bëgg xam-xam ak njariñ jëm si yow dangay taxoog ragal borom bi sax ci yow ku bëgg ijaaba nay ragal Allah mu yóbbi buntu yëpp jaamu leen Allah ku bëgg raw nit ñi ci wàllu tedd nga dangay ragal borom bi sax ci jaamu ko dénkaane bi demal ca biir Fatxul Manaan dingo ba jiit jaaral sa yoon ba jëm jinaan